nekk le 11 mai mu nekkoon ñu ko mën a umbi li nga xam te moom mooy déclaration bi mu nekk mesure d'assouplissement maanaam wàññite mitital yi nga xam te ne ni si ay mesures defoon nañ ko pour lutter contre le Covid-19 ñu bari gis si ay def si ay jàngat ak li nga xam ne moom mooy analyse. Ousmane Sonko defoon déclaration moom itam tey jii ñuy wax ak yéen le 13 li nga xam te ni moom mooy le 13 mai def déclaration pour wax ni déclaration bi nga xam ne Macky Sall def na ko minguwul ak jamono bii ñu dundee Covid-19. mu mel ni ki nga xamante ne moom mooy Mimi Touré dafa defaat déclaration moom itam moom nga xamante ne ni conseil économique social et environnemental nekkoon fi ancienne ministre de la justice fii si Sénégal ñëwaat mel ni dafa tontu ki nga xam ne moom Ousmane Sonko bari na ay questions yoo xamante ne ni tontu na ko mu wuute lool ak gis-gisu Ousmane Sonko ak li nga xamante ne moo naan tontu na ko wax ko ne ko ni mu ko gisee nekkul loo xamante ni moom la ku ne xam ne ni déclaration bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko mu fa dikk teg gi. lépp loo xam te ne Macky Sall def teg na ko si wax na ko mu wax ni loolu méngoowul ak jamono jii nii ñu dundee ndaxte Ousmane Sonko comme ni ma leen ko waxee si seen vidéo yi passé wax na ni Macky Sall dafa cédé maanaam dafa lâché maanaam moment de guerre la ñu nekk comme ni mu ko daan waxee mu libéré askanu ni leen def leen lu leen neex ndaxte su demee bay wax ni kenn ku nekk nañu apprendre à vivre avec le virus si moment bii ñuy xamee ni ba muy jël décision yi booba ñu ngi tomboon ci yemoon ci ay vacances jamono ji ñuy wax ay 110 maximum 100 minimum 100 cas par jour muy wax ni nañu apprendre à vivre avec le virus mu ni Macky Sall dafa def li nga xam ne mooy discours incohérent maanaam jiital li nga xamante ni moom la waroon a mujjee li nga xam ne moom la war a jiital tontu wax na lu bari si vidéo boobu duñ si dikkaat li ñu waral tey mooy. ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré weddi na maanaam tontu na ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko wax ni décision yi nga xam ni moom la Macky Sall jël mu di ko rafetlu lool moom Mimi Touré nekk na deuxième génération mesure maanaam rakk si mesures yi nga xamante ni Macky Sall jëloon na ko ndaxte nee na ku ne xam na ne réew mii ñu nekk mu réewum Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni dafa bari li nga xamante ne maanaam dafa bari ay composantes. Elle a rappelé que aussi nous sommes dans un pays divers avec diverses plusieurs composants moom ki nga xamante ne moom mooy Mimi Touré wax na ko loolu noonu. ku ne xam na ne Ousmane Sonko dafa waxoon ne malgré nekk nañ ci pays boo xamante ne ni am nay composantes yoo xamante ni kenn ku nekk avec l'opinion diversité opinion bi day bari lool waaye taxul woon wërtu woon a tax Macky Sall di lâché di def nii mu wane di wane manque de compétence am di ko wane ci jamono jii nii mu du woon moment bii nii ku ne xam na ni loolu Ousmane Sonko waxoon Mimi Touré bi mu ñëwee tey dafa wax ni Macky Sall wanewul manque de compétence. waaye dafa respecté vie sociale bi nga xamante ne nii li nga xamante ni mooy Sénégal loolu la ñu xam ndaxte Mimi Touré nee na ku ne xam na ni Sénégal pays la boo xamante ne nii ñu bari ku ne xam na ni secteur informel bi dafay pesé wu lool poids bi mu pesé aussi sunu économique ku ne xam ne dafa bari moom Mimi Touré wax na ni 70% de notre économique mu ni ñenn ñi yor seen i tableau di liggéey ñeneen ñi nekk ci yeneen marché di liggéey mu ni kooku noonu nga xam ni loolu la yaakaar di dépensons ñu wax ni après les investigations après les études scientifiques yi nga xamante ni def nañ ko suñuy scientifique yi def nañ ko ñu ni le virus va vivre avec nous d'ici 4 mois maanaam fii mois de septembre mu ni Macky Sall xam loolu xam ni on ne peut pas continuer dans cette situation de fermer les personnes tere leen pour ñu dem liggéey pour am lu ñu dundee mu ni moom la Macky Sall xam tax ba def li nga xam te moom mooy assouplissement maanaam yombalal nit ñi ñu mën a liggéeywaat delluwaat ci seeni place waaye encore di limiter maanaam lutter encore contre le Covid-19 teewul ñu respecter les mesures de barrière yi nga xam ne maanaam mooy takk seeni masque raxas seen loxo avec gel moytu wante te teewul tam ñuy liggéey pour am lu ñuy dundee ndaxte nee na nit nga xamante ne nii amul lu dul li muy liggéey nga tëj ko pendant 6 mois bëgg ko tere mu bañ a liggéey mu ni loolu la Macky Sall xam ba xam diverses opinion boobu noonu ak yi nga xam ne moom mooy diversité de composantes yi nga xam ne am na fii ci Sénégal ak surtout vie sociale bi nga xam ne am na fi mu ni moo tax mënatul di leen tëj fii ak septembre
pour ñu mën a tey delluwaat aussi seen liggéey moo tax mu defal ni moom ki nga xam ne moom moo Mimi Touré li mu wax mu nekk une divergence boo xamante ni carrément ak Ousmane Sonko li nga xam ne moom wax na ko te proposé na ko wax na ba tey mu ni Ousmane Sonko l'opposition a le plein droit de ne pas être d'accord avec la décision de rouvrir les lieux de culte mais wax na les croyants ont fait part de leur envie de regagner les lieux du culte. Donc le président n'avait pas le choix d'écouter les imams, les chefs religieux ak ñëpp ñi nga xamante ne wër na li nga xam ne moom mooy wàllu soit ci jàng bi wala si diine l'islam mu ni Macky Sall mënut a def lu dul déglu loon jox leen li nga xam moom mooy confiance ku ne xam na ni Macky Sall bi mu fi tëjee jàkka yi xaw na yàgg mat na si li nga xamante ne moom mooy 2 mois moom Mimi Touré nee na ba mu koy tëjit dafa diglu woon li nga xamante ne moom mooy les guides religieux maanaam ñi nga xam ne ñëw jiite li nga xamante ne moom mooy l'islam bi ñoom la diglu woon jox leen li nga xamante ne moom mooy avem ni dafa bëgg tëj li nga xamante ne moom mooy jumaay ñoom ñëpp ñu d'accord si mu ne bi ñu demee ay semaines ñoom gis na ne ñoom ñëpp dañoo am envie delluwaat si li nga xamante ne moom mooy si jàkka yi moom mu nungul leen ko waaye itam tout en respectant les mesures strictes des 5 barrières pour lutter contre le Covid-19 mu ni ba tey am na ñoo xamante ne d'accord si ndax ku ne xam na ne jàngu bi nunguwul te dellu ndaxte mesures yi mënta dajale pour mu respecter li nga xamante moom mooy les mesures de barrière mu ni ñëw da nga leen koy nungul mu ni képp koo xam ne tamit dem nga ba xam ni mënoo respecter mesures yi mieux vaut nga ba ñu ubbi jumaa yi mu ni bari na ñoo xamante ne nii noonu la ñuy def muy dañ leen koy nungul waaye ci biir loolu muy continuer waat di ñaax li nga xamante ne moom mooy les guides religieux di wax ni ci seeni xutba les imams nañuy delluwaat di fàttali les mesures barrières pour lutter contre Covid-19 te itam xam ni Sénégal mënunoo toog pendant 6 mois arrêter toutes les activités économiques te xam na ni jamono bii nii Sénégal bokk na ci pays yu néew doole waaye itam waruñu see sukkandiku ci lii tëj ci une activité pour mën a delluwaat ci ak ndóol dañoo war a xool apprendre à vivre avec le virus pour mën a relancer notre balance économique. wax na ba tey ci tontu Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko bi nga xamante ni moom da doon def li nga xamante ni moom mooy def na discours am ba pare wax na ni si kanam di ngeen dégg Macky Sall libéré waxkatam yëpp maanaam les grandes gueules ñëpp mu libéré leen ni leen dem leen wax ngeen tontu Ousmane Sonko mel na ni li mu waxoon dafa ñëw ndaxte du mu defee déclaration yàggul ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré def déclaration Ousmane Sonko waxoon ni bu leen diglu ñooñu nga xam dañ leen di jaxase ak man parce que man li may wax waxuma ko envers Macky Sall mais dama ko envers Macky Sall entre Macky Sall et la population les citoyens sénégalais mu ni moo dema discours bi sur loolu aju mu ni ëllëg yéen presse bu leen kenn di leen utiliser pour leen wax ni leen je suis contre Macky Sall mu ni non dafa nekk entre Macky Sall et la population donc li mu waxoon ñëw na Macky Sall Ousmane Mimi Touré ñëw na tontu ko wax ko ni ko ñun ba léegi fàttaliwaat askanu Sénégal wax ni leen ba léegi ñu ngi couvre-feu ñu ngi état d'urgence au contraire lim si fàttali rek dafa wax ni danoo wàññi couvre-feu bi def ko de 21h à 22h de 21h à 5h du matin mu ni loolu moo si nekk mais ñi ngi si état d'urgence ñun ci li nga xamante ne moom mooy couvre-feu wax na itam ni biñ ko laajee si wàllum transport bi ndaxte si déclaré mesure d'assouplissement yi bari na secteur yu ñu laal waaye itam bari na secteur yu ñu fànte taxoon na sa suba ga le 12 li nga xam te moom mooy RFM matin ñu dégg fa ñu bari doon kaas ni Macky Sall def leen a fàtte surtout le secteur transport ñoom Mimi Touré tontu nañu wax ni ñooñu dina dikk si ñoom su fekkente ni gis nañ ni mesure d'assouplissement yi Macky Sall teg gis nañ ni nit ñi ngi respecter les mesures de barrière pour lutter contre le virus ñi ngi ko respecter on peut aller bàyyi ñi nga xam te moom mooy secteur transport ñu ñëw delluwaat si seen liggéey mu ni jamono ji mënagunoo wax ni secteur transport bi nañu dellusiwaat moom loolu la tontu si question boobu noonu nga xam ni moom ñu bari doon nañ ko poser question muy les chauffeurs les transporteurs di wax ni comment faire ñun Macky Sall daf noo fàtte si li nga xam mooy mesure d'assouplissement mu mel ni di mesure yooyu noonu Macky Sall def muy deuxième génération de mesure yi xam te mu tuddee ko mesure d'assouplissement dina indi ay problèmes yu bari ndaxte dafa bari secteur yoo xam ne daf ko fàtte te ñun secteur yooyu yëpp kenn mënta dem bàyyi sa morom ndaxte su nee école
nit suy dem di jàngi oto moo koy yóbbu tourné oto mun noo wax école oto te duñu wax secteur de transport kon forcément dinañ jëm si li nga xam ne mooy libérer le secteur transport ñoom itam ñu dellusiwaat sur le terrain te su boobaa itam cas yi mën na yokk mu mel ni day may ndam li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko moom la waxoon ci discours am boobu noonu. L'ancien ministre de la Justice a été aussi interpellé sur une forme de pression qu'aurait subi le président de la République Macky Sall dans cette décision d'assouplissement moom lim si tontu wax na ni le président Macky Sall n'avait pas le choix amuloon choix lu dul def lii ndaxte en tenant compte en mesurant li nga xamante ne moom mooy les conséquences ci secteur informel bi nga xamante ne pèse trop dans la balance économique Sénégal bi nga xamante ne muy 70% de notre économie mu ne amul woon choix lu dul def lii maanaam libérer les personnes à regagner leur lieu de travail tout en respectant les mesures de barrière pour lutter contre le Covid-19 tout en relançant notre activité économique pour mën a relancer suñu balance économique moom Mimi Touré li mu wax mu ni lii rek la mënoon a def pour dellu bañ a bàyyi Sénégal muy tàbbi si benn kàmb goo xamante ni kàmb googu noonu suñuy jeexee duñ si mën a génne suñu bopp ndaxte ku ne xam na ni tam Sénégal nekk na réew moo xamante ni bariwul doole lool mun nii rek la mënoon a def pour mën a def li nga xamante ne moom mooy delluwaat Sénégal mu mën a regagner li nga xamante ne moom mooy les activités économiques ndaxte ku ne xam na ni si conseil des ministres bi Macky Sall génn loolu la fa gën a touché maanaam il faut que ñu relancer suñu activité économique yi pour ñu mën a delluwaat am doole waaye mun noo toog rek tëjaat lépp pour mën a xeex Covid-19 te itam bañ a sóoraal yeneen parti yi nga xamante ne ni moo nekk si Sénégal continué ba tey ñu laaj ko ndax dafa mel ni dafa tontu si copie-collé bi ñu wax ni discours bi Macky Sall def c'est pareil avec discours de Macron mu weddi ni wax na ni yu loolu nekkul loo xamante ne ni rafetlu na ko ndaxte ku ne xam na ni bari na mesure yoo xamante ne ni wax na ba tey mu ni bi Macky Sall di tëj suñuy frontière mu ni am na réewu tugal yoo xamante ne ni boobu ñu si bari tëju ñu woon seen i frontière ñu bari foofu lañ ko gisee ndaxte am na ñoo xamante ni sax doon nañ bëgg liggéey ak Sénégal maanaam si côté li nga xamante ne moom mooy dem beeg dikki beeg si wàllum avion yi ñoo xamante ne booba Macky Sall tëj na ay frontière te ñoom tëjaguñ seen i frontière wax na ba tey ni bari na ay mesures yoo xam ni Macky Sall suñu personnel sanitaire def nañ ko nit koo xamante ne feebar bi dal na la contacté na la fa nga nekk ñu ñëw jël si la yóbbu la confiné kër googu noonu nga xam ni cas bi fa la nekk mu ni France si boppam si Sénégal la ko gisee mu ni kon il faut pas que ñun Sénégal ñu néewal suñu bopp te xam ne ni am nañu ay mesures yoo xam ñu ngi koy jël te yenn réew yu tugal yi si ñun lañu ko gisee loolu itam wax na ko ba tey mu wax ni ci situation yu ñu nekkee Sénégal daf si war a xam boppam xam naka la si mën a ci liy suñu jugee si lii ñëpp ñu mën a delluwaat di créer di inventer di gëm suñu bopp confiance en soi pour mën a demal suñu bopp pour li ñuy wax ni autosuffisance sanitaire ak autosuffisance li nga xam te ne moom mooy wàllum dundin wàllum lekk wàllum alimentaire wax na ko si discours am bi loo xam te ne wuute na lool ak li nga xam te ne moom la Ousmane Sonko wax si loolu tontuwaat na ko ba tey ni l'opposition na bàyyi di def li nga xam te ne moom mooy faire la politique seen ci moment bi ñu toll ndax virus bi xamul politique xamul parti au pouvoir xamul parti opposant xamul appartenance religion wala appartenance faneen mu ni virus bi il est tellement démocrate donc nanu serrer les mains bu lutter contre ce virus te bàyyi wax ji nga xam te ni moom lañ koy wax ndax wax ji amul sens. De résumé discours bi nekkul lu dul appui fort boo xam te ni ci discours Macky Sall bi lim si wax ak toutes les décisions yi xam te ni Macky Sall avait pris moom Mimi Touré nekkul lu appuyé ko di ko rafetlu di wax ni def na li nga xam ne moom def na concertation ak li nga xamante ne moom mooy ñim si war a concerter loolu weddi lool ak li Ousmane Sonko wax ni Macky Sall a fait le discours a pris ses décisions de concerter aussi ak ñi nga xamante ñoom la si war a concerter lu su mel ni ci nga xamante ne moom mooy personnel sanitaire bi. wax na ba tey muy li nga xamante ne moom mooy décision yi nii mu ni c'est pas une abandon wala mu nekk li nga xamante ne moom mooy manque de courage wala manque de patriotisme waaye mu ni évolution la maanaam su ne évolution mooy maanaam day jóge ci mbir au lieu que mu wàcc mais dañoo yéeg nee na lii nu def loolu rek lan mënoon a def lii Macky Sall def
loolu rek la mënoon a def pour mën a génnee pour mën a tere Sénégal mu daanu ci kàmbu goo xamante ni maanaam pauvreté bu rëy si mois yi ñu jëm wala si at yi ñu jëm nee nii rek la mënoon def pour mën a éviter Sénégal si loolu noonu.